وجلالي مسكني ذبابا مسرق ما بجاي خير من نبات وجلالي مسكني ذبابا مثل اسمها بجاه خير من نبات ديك بينغين دي جيس تو تانكي دي في فو ميغي وون تي بير توبا مباكي غوخ بو ني نان سخاوغا نوخ مي تا ياغ نا في اسكان وي دان ام اي جافي جافي راويتنا لو جيم تي سين والوم ويرغو يارام توبا تا كانام غناو بانو امي نديغالل سيرين بي ني تاكو ديفار يون وي موي جايانتي بو خامني dañ ci and ak mbokki talibé lañu ñëk def moy mank ndox mi ba mu set ñu balé ba mu set dal di jël ay camion souf limbu takko andiko fi ci xaw gi jaayante défar yoon bi ligéy bi nak amal nañ ko ci danaka lu tollu ci ñaari wër ñu am pastef lol taxaway ak ndimbalal sëriñ bi ligéy bi dem bëss yi di dem tali bi tambalé genn ñu gudrané ko défar ko ba mu bax légui askan wa ñang fay jaar ta amuñu ben jafé jafé bi mi waja paré sax ku tedd ki serigne muntaka mbake bashir yebal na fa ndaw serigne basirou abdou khadim mu yoré kaddom ba mu ñëwé rafet luna bi li liggéey li nak firndé na ndax ni ma ko don waxé rek dayré bo xane ëpp gu ñett at wala ñent at tambal défar tali man koy door ma sëgg ci sénégal dayri yeppay jambar rek way li mom ci yeen la jeke du mom dong moko rafetlu ndax askan wa fay jaar ñomit gis nañ ci seen bop nya ngay sante bu baax ak geureum baqna bi kasratil fudul fi sa'in wa batini wa bil khubur hukun muisana min al wabai wa kulli nasil min al samai danaka sax buñ ko xeyma li nu gudrone ban fay jaar te amatul ndox tollu na ci juroomi kilometre ak genn wal lolou nak du lu ndaw waye nak li jara fatali du gox bi di xaw ga rek mo gis bopam ci liggey yeb Touba ca kanam rawatina lu jëm ci defar yoon yi fu ci melni yoonu daru keur serigne ñaan job wala sax keur ñang mbir momé soxal na len ñomit ñangay dem ak dik te amuñu ben jafé jafé danaka deg ya fa nekkon ndox yi ta bo fa delu waté ay tali djub ko ci nga fay fekk assainissement bi itam bu nu ko waxé Touba ca kanam def na ci ay djégo yu am solo misal tokorba diwan la bu nek ci daru khudos fofu itam gas nañ yoon wi jaarale fa ay tio assainissement la bo xamné askan wi soxla won nañu ko ndax gisoon nañu ndox mi daan fa talu bari ba woto yi sax ak sarret yi dañu daan teggi di jaari fenen lolu yep dan na indi ay lorange waye legui jeexna guyu sew momit jotna walam ci assainissement bi rawatina quartier bi ñu dippé mbay wad keur serigne touba nek ci daru marnan assainissement bi touba ci kanam def na ci taxaway bu am solo quand sapeur pompier yi ak gendarmerie bi kenn demul ñu dess station shell bi nek ci arrondissement ndam djégué lol garage dakar def nañ fa assainissement bu am solo gox bobu itam li jara fatali dan na am ay jafé jafé rawatina ndox yi ta sa yu mësana taw nawet bu djubé rek askan wi dañuy and ak njaqaré ndax ndox mi bu fa tawé dem bi ak dik bi da dan taga tembé ba benn yoon bi sax dañu ko dan rayé di jaar ci benen bi mu dan indi embouteillage bu tar ak jafé jafé bu nu magalé ba nopi itam Touba ca kanam day wéel ab ligéyam ndax jënd nañu jumtukaay yi war té dinañu wër ci katanu yalla gox yi nek ci Touba Mbaké té am jafé jafé assainissement ñu def ci ligéy ba war jaayanté bi day wéy fatali opération défar yoon wi banu ko tambalé ba légui ndam rek lañ ci gis dañ ci am ndigalal sëriñ bi talibé yi takku jaayanté ñu dajalé ben milliard bu toftal juroom ben témèr ci ay million mobilisation bi ni la tédé ñeen fukki ingénieur ak ñaar ñaar fuk ci ay conducteurs de travaux techniciens yu xarañ lol sen blim tollu ci témèr ay équipe ñuy ay bayfal yenen ñi di ay mbokku talibé ñom ñepp jaayanté liggéey té joxuñu len benn dërëm ngir jappalé wa Touba ca kanam ñu and jappalé sëriñ bi ak wa Touba équipe bénévole yi bokku na ci itam ñoñu ñu naan ay plombier ñomit ñu def ci liggéey bu am solo entreprise sous-traitant yi
fukk lañu ak ñaar waye itam du jëm ci jumtu kay yu xarañ yoy ñu naan ay engin lourd am nañ ci ñaar fukk ak juroom ñaleen di jappalé ci liggéey bi itam tolu nañ ci ñaari témèr ak fukk ak juroom ñaar du jëm ci réalisation bi dañu koy fatali yoon wi ñu défar fi mu né ni bañu mën fa jaar muy ay tali jup koccu ta bax ñi ngi tollu ci juroomi kilomètre ak genn wal yaatuway bi mi ngi ci fukki mètre kon nak ni ko ko cheikh mahmoud muntaha di sérélé waxtu woné rek moy ñaan ci serigne touba rek ñen ag fa ngeen jëm ta dara bañ leen do ndax li ke ñar ñun ñepp na ñima nekkal ci biir auto bi kat waxna leen neen fi de ko fi jaar bu déggé ñu wax ci en afsafan du ko mëna déggé bo yexé bu mëna gaddu ya dorlu ndax lool jëf ko may touba ci kanam mi ngi jaajeufal bép talibé bu jaayante ci yoon wi ñi duggagul fu ñu mëna nekk ci adina bi ibil nañ leen seeni buntu ñu and défar yoon yi défar dëkk bi niko borom dëkk bi bëggé serigne muntaka bashir mi leen jox ndigal né bu liggéey bi laal suuf ben yoon ñu bëgg ci dëkk bi da ngeen tok mën ko défar seen bop dëkk bi yépp wajalilay maskani tu baba misrak mi abijay khair manabat